an seeru sëhru naa safar ndaxte musaafara nu far jële fi mbas mi ba nu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk la nu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa la nu gëm di sant tey gërëmati rabbil saxri sadri wa yassir li amri waxlul xoqdatan min lisaani yafqahu xawli jërëjëfati sëriñ Tuubaa ñu ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàggal ko fi lool te may ko wér. asalaamaaleykum mbokk yi jullit yi man maay docteur Amadou Fall nekk médecin chef bu centre de santé bu Daaru Tanzil fi ñuy wax hôpital Ndiaye man mii maa nekkoon hôpital Ndaamaatu ak docteur Souran maa ngi ñaanal tamit borom barab bi di sama xarit di sëñ Abdou Samad sëñ Soyibu moom tamit jàmbaaru yoon wi la ngeen nuyul ma ko bu baax maa ngi koy ziyaare di ko ñaanal xëy na gëj na ma gis waaye ñaan yi moom nay wax amin rek ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziyaare di jéggul nag ci kàddu yu ma fiy jël ndax samay kilifa ñoo fi toog man as ndongo rek laa yaakaar sëñ Tuubaa nag léegi nag bu loolu weesoo li ma fi indi ci gàttal rek di district sanitaire bu Touba lëkkaloo ak région médicale ñoom le ministère de la santé teg organisation màggal bi si ñun mooy lu wér-gu-yaram sëñ bi Mbàkke wax na ko léegi kenn ku ci nekk da ngay bay sa waar comme sëñ Muntaxa moom moo fii sëñ Touba ci kaw suuf moom waxuma dara rek waaye la mu njëkk a def ci tawat bi moo yëkkati ci zaahir koppar yu takku daal di koy teg ci loxo nguur gi kon xam ngeen ne moom moo ci jiitu na ci loolu jiitu na ci ay ñaan bi nga xamee ne nag ñi ñaa ngi wax coow li bëri mu ne nag il faut moo wan leen ngeen gis ci la jël masque yi ngeen gis ko loolu yëpp mu takk ko sëñ bi Mbàkke wax na ko léegi bu dul woon dara sax bu ñu gisoon moom mu def loolu rek jaroon na ñun kenn ku ci nekk takk sa masque ndax murit ndigal ñun murit ndigal mooy suñu yëf kon nag ñu gis ngeen gis ko photo boobu ñu ko def mu takk masque bi te mi ngi sàmmoonteeg li docteur yi wax ndax docteur yi li ñu wax mooy buñ ko defee jàpp nañ ne tawat bi ni sëñ bi Mbàkke wax na ko sànq balaa nag lu jóge suñu borom la suñu borom moom moo ko soob mu ne xaaral ma indi balaa bi dañ ci war a sant yàlla bu wér ndax balaa bi bu ko jiitaloon ci nit ñi ñuul fu ñu nekk Afrique kon xam ngeen ne Afrique dootul amati kon li muy wane nii rek ay tegtal la tegtal yi mooy wane ne man maay borom kun fayakun comme noonu la demee nag ñun am nañu kilifa mooy sëñ Muntaxa Mbàkke ñu ñaanal ko encore mu yàgg fi loolu te wér comme ba mu ko waxee nag jëfe wax dëgg yàlla ñun dañoo war a jëfe loolu kàddu yooyu ma fi indi woon pour gën a wax askan wi ndax màggalu sëñ Tuubaa bi kat moom dañ ko ci santale suñu borom kon nag waruñu lor kenn comme waruñu lor kenn nag dañu war a sàkku ci matuwaay yooyu yëpp te loolu ndamu murid yi la ndamu jullit yëpp la ndamu naa ne ndamu doomu aadama yëpp la parce que bu lu tooy màggalu Touba nga xam ne lu toll juróom benn million nit dinañ fi daje ñu fexe ba organiser ko organisation bi ak waa comité d'organisation bi commission santé fexe fépp fi ñuy nit ñi di nekk ñu fexe war solonteeg ak lu ñuy wax mesure barrière gis ngeen ko fii ñuy jullee nii kenn ku ci nekk digganteem dox na meetar kenn ku ci nekk mi ngi takk maskam kon ñun génnuñu ci ndigal bi loolu nag la ñuy bëgg fépp fu nit nekk mu sàmmonte ko ci diiru màggal gi ndax nit ñi fii ne ndax Touba ñi nekk ci wàllum paj gis nañ ne tawat bi boobu ba léegi ñu laal bant yàlla musal ñu amatuñu ay ñu fi am tawat bi gisatuñ ko fi te comme nit ñi dañuy ñëw fii si ñun kon nag Touba la nit ñi di wut si kon ñii ñëw faaw nag ñu wan leen ne ñun nag ñu aar dëkk bi aar nit ñi fii ñëw ba kenn bañ fi loolu ndax màggal yi xéwal la màggal yokkute la màggal si la ñun murit yaakaar pour yéeg ca kaw kon nag
loolu de fonk bi ñu ko fonk moo tax ndigal bii woy ñu bëgg ko jëfe bëgg leen ko baaxee loolu moom bokk na ci li gënoon tax ñu ñëw fi leneen li mooy yëpp ku xam ndaje yeneen feebar yi mi ngi fi doon am ay biir yu daw yeeg yenn yooyu yëpp mi ngi fi am kon yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel lii ñu wax ni raxas loxo yeeg gel yeeg suñ ko defee toppatoo yi yàlla mun nañu dimbali ndax lii mun naa ne li tubaab di wax défi la ñu sas dañu sas bi nag mooy nit ñëpp war a jëm si fii te ñu nekk ci jamonoy mbas kon nag sas bi moom ñun nañ ko sasoo te teg ko ci ndigal bi mooy li sëriñ bi wax sëriñ bi nee na ñu takk masque yi nañuy raxas loxo yi diggante bi même ziar yi nit ñi dinañ ziare waaye dinañ ko càmbar dinañ ko saytu ndax commission d'organisation màggal bi mi ngi ci waa muxaddimatul xidma ñoom tam ñi ngi ci ak commission santé ñëpp ñi ngi ci ñëpp daal bëgg nañu ndam bi Serigne Touba am mu gën a fës lii day wane Serigne Touba nekkul pour Sénégal rek nekkul pour Touba Sénégal pour àdduna bi yëpp la dafa wër fépp loolu nag sëñ bi Mbàkke doon wax sànq wax na ko leeral na ko fi ne bisu penc bés yëpp a yem alxames mooy altine mooy àjjuma mooy kii waaye 18 safar bu ñëwee dañu xam ne bésu sëñ Bàmba bi ñëw na kon nag loolu luñ ci def ñun ñi sëriñ bi daf ñoo bëgg a dimbali rek fekk ñu baaxee ko di ko def ko comme ni mu ko waxee ñun nag ci wàllu wér-gu-yaram bi ñu féete ñu bëgg nag doon baaxee lii ci kàddu yi nga xam ne nit ñi waroon docteur yëpp mënuñu fi ñëw waaye man mii la ñu yebal ma ne bokk dinaa fi ñëw ndax fi ma ñëw sama barabu xarit la di sëñ Abdou Samad Sohibou dama ciy sawar waaw loolu nag ñuy sant bu baax di leen ko dénkaat ne leen nañu sàmmonte ak li sëriñ Muntaxa Mbàkke wax mooy takk masque yi di roxo yi fexe muy set ñu moytu dajaloo yu jege yi comme niñ ko defee fii ci jumaa ji kenn ku ci nekk diggante bi mat na meetar man maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi lu dëng daal ma bugguma ci woon loolu lu jub rek laa ci bëggoon lu ci dëng ci man la maa ngi jégalu ñëpp di ziyaare ñëpp ci barke Serigne Touba.